ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbokk yi ñoo ko gisandoo yéen a ngi gis ambiance bi patriote yi wàcc nañu ngir yëngal waaye itam nañu bulletin bu baax mooy Diomaye Faye gis ngeen ko ña ngay yëngal noonu nit ñi génn nañu. gis ngeen ko noonu mbokk yi gis ngeen ko noonu nit ñi bari nañu waaye itam bari nañu lool gis ngeen ko noonu nee nañu Diomaye nee nañu Sonko mooy Diomaye mbokk yi gis ngeen ko noonu gis ngeen ko noonu mbokk yi Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko loolee rek la ñu daal di wax moom la ñu daal di def ci seen i xol waaye itam bëgguñu kenn ku dul Ousmane Sonko gis ngeen ko noonu gis ngeen ko noonu gis ngeen ko noonu mbokk yi gis ngeen ko noonu gis ngeen ko noonu mbokk yi gis ngeen ko noonu gis ngeen ko noonu mbokk yi gis ngeen ko noonu nee nañu Sonko mooy Diomaye waaye itam Diomaye mooy Sonko nañu wéyal. waaw kay mi ngi noonu mbokk yi xoolal affaire boobu météo ka laal day ci jéego rek bu nekk ci kanam Sonko mooy Diomaye Sonko mooy Diomaye
Diomaye président ànd ak parti bu mag Pastef les patriotes du Sénégal di leen présenté ñi yor spécimen yi nañ ko occupi ñi yor spécimen yi nañ ko distribué xale yi nañ xaw ko oto yi dama ni ana waa Jëlal ana waa Jëlal dama ni coalition bu mag baa ngi noonu coalition Diomaye président ànd ak Serigne Abdoulaye Diakhaté surtout Serigne Amsatou Diakhaté ànd ak honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké ànd ak honorable député Mengane ànd ak Pastef les patriotes du Sénégal ñëw fii ci Belel di saafonte ak yéen di leen présenté si bulletin bu baax bi. voilà kon mbokk yi gis ngeen ko noonu yéen a ngi gis oto yi mbokk yi Pastef les patriotes ñu ngi yëngal mbokk yi ñoo ko gisandoo liggéey bu fi ko fekkoon ak promesse yi xam nañ ne relation bu baax a baax kon ñu ngi sant Ibrahima Diop ak équipe bu mu àndal ndaxte waxoon nañ ne boo leen tegee liggéey bi danañ ko bu kawe seen yoon. kon ñu ngi remercié mboolem waa Madina ak équipe bi ñu ngi topp si ginnaaw Ibrahima Diop. te gis nañ ne élection yu ñëw ñu ngi compté bu baax si commune Madina ndax ñu ngi leen di sas nu mu gàtt gàtt fii jour bi dañu am 95%. ndax tey dañu am gouvernement bu fi nekkoon 2012 ba 2024 yéen ñëpp constaté nañ département Mbacké amul dara lu fi def fii mën nañ ne amul kenn ku taxaw ne président Macky Sall am na lu mu immigré donc pourquoi yéen ay sénégalais ngeen yeneen sénégalais yi nekk Dakar yeneen sénégalais yi nekk Mbour nekk Thiès yéen a yem même inégalité parce que kenn ku nekk ci yéen ngi fay fiscal donc kenn ku nekk yaa ngi contribué si développement réew mi kon lan moo tax président Macky Sall fàtte commune bu Madina kon yéen da ngeen commune kese la Sénégal ñoom nag yàlla dafa amuñu leen ñu fi def lu wuteeg di fi nekkoon ndax sunu maam yi daan bay ba léegi dañ daan bay dañuy continuer di bay jàpp naa loolu ba ngeen ci changement bu fekkee ba ngeen changement ni seen maam yi daan bay voté leen Bassirou Diomaye Faye mu indi leen beneen changement ci mbay ku wax dëgg kaw wax dañuy xam bu fekkee ne da ngeen di da ngeen daan càmbee wote leen Bassirou Diomaye Faye mu génne leen ci càmm di ngeen daan càmbee depuis 5 ans ba léegi am réew war na mën a développé ci ñetti piliers yi muy mbay sàmm ak napp ñun bi ñëwee fii lu ñu romb si aw yoon désert bi wax dëgg yàlla waruñu woon am somm buy si dëkk bi ndaw ñëpp génn nañ dem ci bii te dara warul ko loolu mooy ñàkk emploi fii nii mënoon nañu fee def ci transformation yoo xam ne lépp lu ngeen may danañ ko transformé après ñu koy utiliser di ko jaay di liggéey ndaw ci saa bu ñu bàyyee ba pare dañuy génn dem si dëkk taaxi loolu dafa war a jeex avec programme Bassirou Diomaye Faye parce que Bassirou Diomaye Faye askan wi foo mën a nekk lu mu sori sori dana fexe ba nga jot sa wàll ci projet bi ndax am réew boo ko juddoo da nga caa bokk am ca àq ak yelleef kenn gën laa yey ci askan Sénégal am na loo xam ne suñu borom dañoo ci tubaab yi mais président Macky Sall li fi nekkoon ci ay ressources minières daf koo jël jox ko étranger yi fàtte askan wi moo tax ñu dañuy xiif bëgg a lekk mu tëju ñu feebar bëgg a faj mu tëju suñu doom yi bëgg a jàng mu tëleen ku jàng ba pare doo am liggéey te loolu nag avec programme Bassirou Diomaye Faye li ngeen def am na solo muy tàgg mais da ngeen koy jum mooy carte électeur yi ngeen jël ko waaj le 24 incha allah fajar ngeen yow dem ci heure bi voté ko bàcc yi ñu war a bàcc Macky Sall
commune bi dañ ko war a bàcc ba mu daal di tànn ñëpp bàcc bi nag dañoo bàcc Macky Sall dañ ko war a sanctionné gis ngeen li mu def Dakar def na fa TER def ko BRT def ko lu bëree bëri dama foofu ñu ne jam ñaañu ay entreprise yu mais fii def fi dara te pourtant Dakar dañ koy sanctionné di ko woteel Touba gi am nañu autoroute Ila Touba am nañu autoroute Ila Touba am nañ leneen ak leneen def naa lu fa am dara ndax parce que xam nañ li mu waroon def dafa fa asaka te noonu la yeesee fii nii ci war nañu am hôpital niveau 3 am nañ encore am ay école yoo xam ne day mucc ay abri président war ko jógee te boo xamee fii si ginnaaw da nga gis foo xamante ni ay ku ñel fii école la nga war koo weddi Sénégal dafa war a changé Sénégal am na lépp def nag si yéen yéen changé bu fekkee ne d'accord ngeen si ngeen baax fii su ngeen ko voté incha allah dans 5 ans 10 ans da ngeen gis Sénégal bu ngeen mus a gis Sénégal boo xam ne yéen baykat yi da ngeen mën a concurrence baykat yi nekk Allemagne parce que Allemagne nañ def pour développer ay nit ñoo ko def te nit ñoo ñu ngi Sénégal am nañ xam-xam bi am nañ volonté bi ngeen jàppale leen kese moo des mu mën a àgg foofu su ngeen ko gëmee Sénégal danañ ko développé ba ngeen ne lii yaakaaruñu woon mën a nekk parce que ñii fi nekk dañoo desee bëgg seen réew Bassirou Diomaye Faye kat ab baykat la Cheikh kaw ga la jógee mais yàlla dimbale ko ba bientôt ñu war koo dégg ci suñu réew kon kooku xam na lii bay kooku xam na lii sàmm kooku xam na lii napp donc kooku boo ko waxee lan mooy bay moom xam na ko kon am ngeen chance yéen baykat yi nar a fal seen doom fal baykat boo xamante ni lépp luy développé bay dina ko def leen daal laa leen di ñaan le 24 incha allah fii ñu am fi nombre de voix yoo xamante ni duñ ko am benn si département bi parce que yéen ndaw ñi yéen siy taxaw di sant bu baax jigéen ñi di sant tey góor ñi ak mag ñi taxawaay bi am na solo ndax boobu ba léegi gis nañ ñu ngi ànd si jamonoy koor métti na trop mais dañu leen sant bu baax di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatulah.